أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab bu la neexee nga ne grammaire arabe incha allahu rabbi tey nag ñu fas yéene leen indil ñu ngi woon si suñu anwaa'ul maf'ulun bi bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé ñu ngi woon si ad-damaa'irul muttasila damirul muttasila moom lañ nekkoon mooy nag damirul nasb nekkul damirul rafa am na damir bu ñuy wax damirul rafa ak damirul nasba damirul rafa boobu day ñëw nekk fa'il lu mel ni darabtu zahabtu darabta loolu dinañ si ñëw insha allah rabbi yooyu damirul rafa lañ koy wax damir yoo xamante ni day ñëw nekk fa'il waaw mooy sujet waaye nag maf'ulun bihi nag damir yooyu day ñëw nekk maf'ulun yooyu bokk na si damirul muttasil wala damirul munfasil damirul muttasil mooy damir boo xamante ni dafa jokk lu mel ni darabani darabaka darabana darabahum darabakuma comme suñu leçon bi passé waaye tey nag ñu fas yéene leen indil mooy al mudmarul munfasil wala nga ne damairul munfasil mooy damir boo xamante ne dafa dagg jokk mook fi'lu bi jokkowuñu moom la ñuy wax damirul munfasil waaw boo xoolee damirul muttasil mooy damir boo xamante ne damir bi moom ak fi'lu bi ñoom ñooy jokkoo ñoom ñoo jokk lu mel ni daraba nii boo xoolee nii bi jubriyaa bi moom moo nekk damirul muttasil bi moom dafa jokkook fi'lu maadi bi mais nag tey lu ñuy jàng mooy damirul munfasil mooy damir boo xamante ne day ñëw nekk nasba day ñëw nekk maf'ulun waaye nag moom du jokkoo ak fi'lu bi loolu la ñuy wax damirul munfasil wala al mudmarul munfasil léegi nag damairul munfasil nee na isna asara ñoom 12 la damairul munfasil si maf'ulun bi ñoom isna ashara la mooy fukk ak ñaar mooy 12 yooyu nag boo ko xamul mooy waxiya boo ko xamul mooy iyaaya bu fekkente ne man maay wax dama naan iyaaya man iyaaka mooy yow iyaana mooy ñun bu nekkee jamu bu nekkee pluriel da nga naan iyaana mais bu nekkee yow mufrad la da nga naan iyaaya mooy man exemple nga ne maa akramta illaa iyaaya maa akramta illaa iyaaya gis nga maa akramta mooy teddaloo joxoo respect kenn illaa lu dul iyaaya man màggaloo kenn teddaloo kenn joxoo kenn respect illaa lu dul iyaaya man gis nga iyaaya lu dul man kese xam nga man lañ jox respect kon man maa nekk maf'ulun bihi kon iyaaya damirul munfasil lañ koy wax waaye fii moom mooy nekk maf'ulun bihi gis nga maa akramta mooy teddaloo wala nga ne joxoo cër kenn illaa lu dul iyaaya man gis nga bon bu fekkente ne man maay wax man maa bëgg a wax kenn joxuma cër wala kenn joxuma ma naan wala kenn joxuma lekk mën nga kaa utiliser si yeneen fi'lu yeneen verbe loolu iyaaya ngay wax iyaaya maa akramta illaa iyaaya joxoo cër kenn teddaloo kenn illaa iyaaya lu dul man bu la neexee tamit nga dugal si lu mel ni daraba nga ne maa darabta dooroo kenn illaa iyaaya lu dul man gis nga exemple ab élève mun naa wax loolu professeur am
nga ne maa darabta yow sama professeur yi maa darabta dooroo kenn illaa iyaaya lu dul man gis nga iyaaya kon iyaaya boobu moom la ñuy wax damirul munfasil léegi boo ko irab ñu ñëw si côté irab bi maa akramta maa danga naan maa naafiyatun lañ koy wax ngeen bàyyi si xel maa naafiyatun akramta moom mooy nekk filoog fa'il la moom jàngoon nañ ko si ginnaaw i'rab yi filoog fa'il la rek boo ko mokkalee waaw akrama fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bis-sukuni 'aridin karahatu tawali 4 mutaharrikatin fima huwa ka kalimatu wahidatin boo pare nga ne watta damirul mutaharrik fa'ilun mabni ala al-fathi fi mahalli rafi léegi illaa iyaaya danga naan xarfu lil ijaadi nafyu illaa xarfun lil ijaabi nafyu xarful ijaabin lin nafyu loolu mooy illaa iyaaya gis nga iyaaya moom mooy nekk maf'ulun bihi waaye nag moom mooy nekk damirul munfasil iyaaya moom mooy nekk maf'ulun bihi li akramta moom mooy nekk maf'ulun akrama mooy akramta bi akrama bi mooy fi'lu bi kon fi'lu bu ñëwee fa'il ñëw kon iyaaya bi moom mooy nekk maf'ulun bihi moom mooy nekk damirul munfasil moom mooy nekk maf'ulun bihi mabni ala sukun fi mahalli nasbin léegi nag iyaaya yaay bi xarfu daalun ala al mutakallim yaay bi mooy bii ni mujj day nekk xarfu daalun ala al mutakallim gis nga iyaa moom mooy nekk maf'ulun bihi mabni ala sukun fi mahalli nasbi iyaa léegi yaa ñaareelu yaay bi mooy yaay bu mujj bi boobu day nekk xarfu daalun ala al mutakallim day wone ne man maay wax day wone ne man lañu jox cër man lañu jox cër mooy iyaaya ya mooy yaa bu mujj bi moom la ñuy wax alwaliya xarfun daalun alal mutakallim léegi nag bu fekkente ne yow laay waxal yow lañu jox cër yow lañu màggal dama naan iyaaka yow gis nga iyaaka kon damirul munfasil la boo ko utiliser kon da nga naan maa akramtu illaa iyaaka maa akramtu illaa iyaaka boo koy firi da nga naan maa akramtu gis nga maa akramtu mooy joxuma cër teddaluma màggaluma kenn illaa lu dul iyaaka yow gis nga illaa iyaaka boo xoolee si alquran fatiha ñu ngi naan iyaaka na'budu gis nga iyaaka na'budu boo xoolee iyaaka na'budu iyaaka la iyaaka foofu day nekk maf'ulun muqaddam na'budu moom mooy nekk filoog fa'il na'budu moom mooy nekk fil mudaari fa'il bi mu ngi si biir nahnu la na'budu iyaaka bu la neexee nga ne nga daal di koy nga def taqdim si maf'ulun bi si fi'lu bi nga ne iyaaka na'budu kon iyaaka mooy iyaaka yow yàlla yow kese na'budu la ñuy topp gis nga fii nag da nga ne kon iyaaka day nekk damirul munfasil nga ne maa akramtu illaa iyaaka gis nga maa akramtu mooy màggaluma kenn illaa lu dul iyaaka yow gis nga iyaaka iraab bi tamit benn la maa naafiyatun akramtu filoog fa'il la illaa moom mooy nekk xarful ijaabi wa nafyu xarfu lil ijaabi nafyu day ñëw daal di tontu nafyu bi mooy ijaabi nafyu léegi iyaa gis nga iyaaka léegi iyaa bi moom mooy nekk maf'ulun bihi moom mooy nekk maf'ulun bihi ngeen bàyyi si xol moom mooy nekk maf'ulun bihi iyaaya moom mooy nekk maf'ulun bihi waaye mabni ala sukun fi mahalli nasbi ngay wax maf'ulun bihi mabni ala sukun fi mahalli nasbi ngeen bàyyi si xel waaw mabni ala sukun fi mahalli nasbi léegi wal kaaf mooy keef bi mooy kaa iyaaka kaaf boobu xarfun daalun alal xitaab al muzakkar xarfun ab xarfu la daalun day daal di wone day ñëw di wone al xitaab al muzakkar day wone ne yow ku góor laay waxal kon booy wax ku góor da nga naan ko
maa akramtu illa iyaaka kaaf boobu day ñëw pour wane ne yow ku góor kenn ku góor laay waxal comme nu mooy waxee illa iyaaya yaay bi day ñëw di wane ne man mii lañu màggal mais boo ne iyaaka mooy kaaf bi day ñëw moom tamit di wane ne yow yaa ngi wax ak kenn ku góor mooy kaaf boobu wal kaaf daalun alal xitaabil muzakkar léegi nag boo ne bu fekkente ne ñun ay mbooloo lañ wala pluriel foofu da nga daan iyaana gis nga iyaana mooy ñun waaw léegi da nga naan maa akramta illaa iyaana maa akramta mooy màggaloo kenn illaa lu dul iyaana ñun gis nga illaa iyaana ñun bu fekkente ni mbooloo lañ da nga naan iyaana mooy ñun ñëpp mais boo ne iyaaya mooy man kese foofu day nekk mufrad exemple iyaaya foofu kenn la fekkee man kese la dama naan iyaaya man kese nga daal di màggal mais nag fekkente nag mbooloo lañ dama naan iyaana ñun ñëpp nga daal di màggal ñun ñëpp nga daal di teral ñun ñëpp nga daal di jox cër loolu mooy maa akramta illaa iyaana ngeen bàyyi ci xol kon iyaana foofu day nekk pluriel day nekk jamu léegi iraab bi tamit benn la maa da nga naan maa naafiyatun ngeen bàyyi ci xel da ngeen di bind iraab bi nag iraab bi da ngeen koy bind da ngeen xool seen cahier spécial pour iraab kese léegi maa day nekk naafiyatun maa naafiyatun moom da ngeen koy bind maa naafiyatun waaw maa naafiyatun ngeen koy bind léegi akramtu day nekk fiil ak fa'il akramta day nekk fiil ak fa'il illaa bi moom mooy nekk xarfu lil ijaabi nafyu mooy illaa bi léegi iyaaya moom mooy nekk maf'ulun bi iyaana moom mooy nekk maf'ulun bihi mabni ala sukun fi mahalli nasbi maf'ulun bihi mabni ala sukun fi mahalli nasbin mooy iyaaya maf'ulun bihi mabni ala sukun fi mahalli nasbin ngeen bàyyi ci xel léegi nag iyaana ba léegi am na damir mooy damirul al munfasil bi mooy iyaana naa bi day ñëw di wane ni wan naa xarfu daalun alal mutakallim wa maahu ghayruhu aw muazzimu nafsahu naa bi day ñëw di wane ne yow ñun mbooloo lañ nekkul man kese mbooloo lañ iyaana mooy ñun ñëpp nga daal di jox cër mooy iyaana day ñëw nekk lil mutakallim wa maahu ghayruhu kenn koy wax ak ñeneen ñu ànd ak yow mooy bu ngeen nekkee jam'u mooy pluriel foo kon naa bi moom la ñuy wax naa moom mooy nekk xarfu daalun alal mutakallimi wa maahu ghayruhu aw muazzimu nafsuhu wala bu fekkente ne yow da ngay daal di jox da ngay màggal sa bopp da nga naan iyaana ñun gis nga lu mel ni al amir wa ma asla zalik ngeen bàyyi si xel bu baax kon na ngeen abonné bu baax a baax ngeen activer cloche notification te ngeen partager bu baax a baax vidéo te ngeen aimé ko kon xam naa tey fii lañ koy yemale nànk lañ koy def incha allah rabbi ñu expliquer ko ba mu leer nañ expliquer ko incha allah rabbi ba mu leer nañ lépp loo xamante ne leeru leen wala bu ngeen kaa laaj na ngeen bind si commentaire yi incha allah rabbi dinañ si tontu bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di continuer ba léegi haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.